asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal lu baax a baax di jaajëfal ñëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na bi dee gan nga si seen bi nga abonné te bés cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen di vidéo te ni ñëw ak yéen si mbir yi am solo si téléphone Android lu tolloog 3 si téléphone Android ñu ànd ak yéen mbir yi am solo ñu andil leen ko pour wax leen temps bi ngay def sa téléphone yëpp ak téléphone ni mu amee solo ak nit ñi ni ñuy utiliser téléphone xamante ni si ne lu si ëpp day jël seen temps daan utiliser temps bu bëree bëri si téléphone bi heure boo duggee si téléphone rek daan la wax ñaata yoon nga ko utiliser ak ñaata temps nga am sa biir téléphone ak ñaata yoon nga dugg si application bu ne ñaata yoon nga sa dugg temps bi nga am si téléphone bi yëpp daal del la ko wan xam ne nit ñi ni ñu utiliser téléphone c'est trop daanaka seen temps bi yëpp ñu si bëri dañ koy passé si téléphone chaque minute ñu jël seen téléphone lu temps boobu yëpp nag téléphone bi da ngay capturé war la ko ñaata temps nga utiliser téléphone mbir yi am solo daal astuce lan leen di indil tey dañ lay ñaan nag nga seetaan vidéo yi ba mu jeex pour nga xam yow sa téléphone boo ko yoree journée bi ñaata temps nga am ak moom ñaata temps nga ibbi application bi ñaata temps nga ibbi téléphone bi waaye léegi dañu ñëw dem suñ paramètre si téléphone Android yi nag lan leen koy wane nii pour ngeen mën ko comprendre waaye ñu dem suñu paramètre suñ duggee suñu paramètre nii dañuy défale nii suñ défale nii ba def bien-être numérique contrôle parental téléphone Android yi nag marque yi bëri nen mais wuuti nen soo demee si beneen téléphone mën nga def mën nga faa fekk mu defal sous bien-être numérique contrôle parental wala nga gis mu defal paramètre avancé bu fekkante ni de comme genre téléphone Android bi nu yor ngeen daf ñuy indil fii bien-être numérique et contrôle parental bu fekkante ne yow yor nga benn téléphone Android mën na laa indil sous paramètre tamit wala mu indil sous bien-être numérique et contrôle parental wala mën nul paramètre avancé boo fa demee rek den fa fekk lii ñu lay bëgg di expliquer dañ ko fa fekk pour xam sa ñaata yoon nga am ñaata temps nga def sa téléphone ak application bu ne ñaata temps nga si def léegi dañu ñëw dugg si fii nii mu deful no bien-être numérique et contrôle parental premièrement buñ duggee rek automatiquement daf ni wan heure yi xamante ne si ne moom lañ utiliser suñ appareil tey boo xoolee ñu ngi ko utiliser 5 heures de temps 24 minutes 5 heures de temps yëpp utiliser nañ ko si journée bi tey suñ téléphone yor nañ ko 5 heures de temps 24 minutes si aujourd'hui tey jii boo xoolee suñ téléphone maanaam liñ ko utiliser lépp mi ngi toll si 5 heures de temps 24 minutes lépp utiliser nañ ko waaye yaa ngi xool timit bu defal la fi Facebook ñu xool utiliser Facebook ñaata temps lañ ko utiliser boo xoolee Facebook tey jii liñ si dugg mi ngi toll si 52 minutes dañ utiliser seen Facebook tey maanaam boo xoolee ci jour bi bii moo nekk nii lundi bi 52 minutes lañ utiliser tey jii suñ Facebook waaye ñu dem feneen ñu xool la waaye ñu xool Facebook xam naa Facebook moom mooy yëpp lañ koy utiliser si nit ñi tiwlu si yëpp xam naa ne boo xoolee 2 heures de temps 5 minutes utiliser nañ ko sunu Facebook si jouru lundi bi nii waaye xamal ne kon li ñu doon utiliser suñu téléphone tey bëri na lool suñu Facebook waaye maanaam tamit boo ñëwee fii de virolage maanaam 64 fois ñun jël nañ ko suñu téléphone ñu ibbi ko kon par exemple nekku na ñun dañoo jëloo suñu téléphone rek continuer ko nii yor ko mais par exemple dañ koy ibbi def si dara nekkaat si activité tegaat ko te ko ñëw ibbiwaat boo xoolee des virolages mi nekk si 64 fois ibbi nañ ko suñu téléphone si journée bi tey rek xamal ne nit ñi nii utiliser seen téléphone si trop boo xoolee tim wane la fii TikTok une heure de temps yi utiliser nañ ko TikTok nekk fa perte fa suñu temps lu toll ak une heure de temps perte nañ ko suñu temps si TikTok bi boo xoolee lu si bëree bëri fii daf lay wan na la nit ñi lu si bëri dañuy utiliser téléphone ti temps bu bëree bëri ñu pensé que si te yaakaar naa bu fekkente ne tamit ku fi kii war nga fee jànge war na xamante ne si ne yow temps bi ngay def si réseaux sociaux yi war na lay amal njëriñ boo xoolee ñun une heure de temps def nañ ko TikTok di seetaan mais tamit man nga xëy na dañuy génne stress ak yooyu une heure de temps 52 minutes def nañ ko si TikTok waaye ñu xool beneen
tamit ñi leen jot si notification tey jii tamit bëri na boo xoolee mi nekk si 113 notification recevoir nañ ko tey boo xoolee 113 notification aujourd'hui si lundi yi rek 113 notification tamit jot na xëy na kon liñ bokk si ay plateforme sociaux dafa bëri trop ba xëy na Facebook Instagram TikTok ak yeneen yi xamante ne si yëpp dañuy jot seen notification ñuy toll si 113 notification tamit recevoir nañ ko tey waaye ñu xool fii autour waaye fii si kaw simple ñu ñëw tableau de bord bu ñëwee tableau de bord tamit en plus daf nañ wan fee tamit temps bi xamante ne si utiliser nañ ko tey rek temps bi yëpp global bi comme temps bi yëpp bi ñu utiliser suñu téléphone tey rek mi ngi toll si 5 heures de temps 28 minutes utiliser nañ ko tey jii daal suñu téléphone maanaam bu ñu boolee heure yëpp mi ngi toll si 5 heures de temps 28 minutes utiliser nañ ko suñu téléphone si loolu boo xoolee tamit suñu téléphone yi xamante ne si ibbi nañ ko muy WhatsApp maanaam am code wala dara ñu utiliser ibbi nañ ko daal mi ngi toll si 2 heures de temps 5 minutes utiliser nañ ko suñu WhatsApp maanaam ibbi nañ ko boo xoolee tamit moo nekk nii TikTok 1 heure de temps Facebook 50 minutes muy beneen Facebook yi tamit yëpp daal utiliser nañ ko dugg fa waaye application yi xamante ne dafa am code nga utiliser nga dugg fépp daf la ngay indil fii tamit ñaata minute nga fa def ak ñaata yoon nga ko ibbi. serrer les notifications yi xamante ne si ne daf koy recevoir lu bëri 164 notifications 113 notifications tey 173 notifications tey recevoir nañ ko waaye xam na tey lu ñu recevoir say notification bëri na c'est trop en plus tamit boo xoolee suñ téléphone liñ ko débrayage dina trop lu toll si 64 fois jël na ko suñ téléphone ñu ibbi ko li na si bëgg expliquer daal mooy maanaam temps bi ngay def sa téléphone lépp daf la koy indil fii wan na la fekkante ne da nga see nekkoon tamit di perte sa temps yu xamante ne si amul njëriñ nga jëm ka wàññi fekkante ne tamit amal na la njëriñ mën nga ko continuer mais boo xoolee li ngay am si journée bi lépp ak ni ngay utiliser téléphone boo xoolee day fay bëree trop boo xoolee 5 heures de temps 29 minutes utiliser nañ seen téléphone si journée bi kon xëy na ne nit ñi moom yaakaar naa téléphone ak léegi moom kenn mënu leen a tàqale quoi boo xoolee 5 heures de temps ñu utiliser nañ ko suñu téléphone di aujourd'hui ba pare jot 113 notification dévré la 64 fois maanaam ibbi nañ jël suñu téléphone de dindi code bi 64 fois kon tey moom suñu téléphone noppalu mën naa ne 5 heures de temps utiliser nañ ko suñu téléphone quoi si astuce boobu daal la leen andiloon wax leen comme na ngay utiliser téléphone ak temps bi nga si am yooyu yëpp day bëri bu fekkante ne tamit nga gën see concentré waat mu andil la yeneen astuce j'espère que ne astuce bi leer na pour wax leen rek temps bi ngay def nga xool bu fekkante ne am na njëriñ boobu amul njëriñ tamit nga xool naka ngay jiimee régler waat sa temps ba gën a xam ni ngay nekk waat si réseaux sociaux yi di leen wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.